mu wóor ko ne mu ne man moom daal war na yàlla ndax li mu wax waa ji ci ishaara ci junj ne ko Saadu moom rendi lay atte daal war na loola xisaam a ngi ci kanam mu dem ca jàkk ja yeew fa boppam ne feeg bàkkaar boobu dañut wala yàlla baal ko ndax war na dootul jóg foofu jullit ñi noonu lañ meloon ba nga xamee ne nag ñu ngay ñibbisi ci ghazwatu Bani Mustaliq te yahud yooyu yëpp ñu jàpp leen indi leen génne leen ci marché Banu Qaynuqaa rey leen ñoom ñëpp ba mu jeex ba ñuy jeex takk ba seen kilifa ga keroog bañ koy rey dañ ne ko waxal sa mujjëg wax mu ne li may mujj wax daal moo di ne yahud yàlla moo dogal ci ñoom bésab dee tey ba ñoom ñëpp ñu war a dee waaye du tax nag liñ façon ci kii liñ ko weddi ak liñ ko noonoo dara du ci wàññeeku ñu dëgër lañu woon ca loola ba ñuy ñibbisi nag ba ñu ñëwee ba ci yoon wa ñu ne dañuy noppalu ñu daldi tant seen tant ya ku nekk ci xëymaam Aïcha radiyallahu anha moo demoon ci gazo boobule ñu wàccee tegu jagaajal gi tegu jagaajal teg la boo xam ne day ànd ak tàntam noonu la nekkee woon ci kaw gélém gi ñu wàcceel ko mu dëkk ci ba mu toogee moom Aïcha ba jëmmi jamono mu soxla faji aajo mu génn ba mu génnee ab caqam daldi fa dagg ci yoon wi léegi nag am na xew-xew yu bari yu xew foofale benn baa ngay ñëw ci hadisul ifki dañ koy xaar ba foofu ndax foofu la gën a matee ci suratu Noor incha allah waaye li ñu soxla fii mooy ba caq ba daggee te bëgg nañoo gont muy wër ne des na ay per yenent bi ñëw di ko wërlee per ya saaba yépp ñëw di wër per ya ñu far fa nekk ba tusubaar jot julli wuñu seen ndox ma jeex na amatuñu nag lu ñu jàppee ba Babacar ñëw jël yetam wa jam ko Aïcha ci biir bi ne ko ndaw si lee yaa bari solo tëj nga fi nit ñi ndax tëj nga yenent bi te fi mu ngi toog nit ñi duñu dem ba su ndox jeex na naaj bi lakk nañu amuñu ndox julli jot na nan la ñuy def nag comme Babacar mooy baayam moom ñeme na ko aaya bi dal di wàcc nag ne bu julli jotatee wala ngeen jógee gannaaw kër ga wala ngeen am janaba wala ngeen laal jigéen te ndox amut na ngeen tiim loolu nag kenn ku naan Asid ibnul Xadayr dal di ñëw ba ci bergene Aïcha mu taxaw ci bunt bi dal di ne ko maa aksara barakatukum yaa ala abi bakrin yéen la yàlla xéewal yéen a bari barke ndax yéen xat-xat bu ngeen nekk yàlla daf ci indil nit ñi ak xéewal ma nazala biki ya Aïcha amrun takrahinihi illa jaala allahu taala fihi lil muslimina faraja ndax it sa dogub caq gi ak sa coono bi moo indi yàlla daganal jël ay loxo dóor ko ci suuf raay ci xarkanam ak i loxo mu tolloog njàpp loolu ma wàccee tiim moom la buur di wax naan yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa ñi gëm alquran laa taqrabu bu leen jegee salaata julli wa antum te yéen sukaara yéen a ngi nekk di way màndi na ngeen jékki xata taalamu ba màndi jeex ba ngeen mën a xam maa taquluuna li ngeen di wax wala junuban bu leen nekk itam bu la du caagan ngeen nekk ñu am janaba di julli illa abiri sabil lu may koo xam ne dafa doon dox ci yoon di tukki te amul ndox lii kum dal bu mu julli xataa taxtasiloo lu may bata ngeen sango léegi nag wa in kuntum ndem nekk ngeen marda di way feebar aw ala safarin wala ngeen nekk cim tukki aw jaa wala dikk ahadun kenn minkum ci yéen min al ghaiti bàyyee ko ca fajug aajo aw laamastum wala ngeen laalante an nisa ak jigéen falam tajidoo te amu leen maa ndox fa tayammamoo tim leen saidan pakk tayiban bu daa ji teey fam saxu bu ngeen di tiim nag nan la na ngeen masa mooy raay bi wu jóowekum seen xar kanam waaye diikum ak seen loxo
mu ngi yem ci fi ñuy takk montor jëm ci baaraam yi loolu mooy yeddu ñu jamu ko ci aydi loolu mooy farata ci tiim nga raay ko moo xar kanam ba la ci des ay sunna la sunnaa ko yendi inna laa nag yàlla kaana mu sumoo dañ afuwan di aji bale gafuran di aji jéggale bàyyi na loolu mu ngi ñëw ci yahud yi ak seen jëf ja alam tara buur ne ndax xamuloo ila la dina jëm ci ñi nga xam ne ootoo joxeef na leen nasiban ab cër minal kitaabi ci téere bi yashtaroona ñuy jëndee adalaalata réer ga ak loola wa yuridoona ñu bëggit an tadillu ngeen réer assabila yoon wa loolu la ñu bëgg mooy yahud yooyu nga xam ne xamoon nañu alquran xamoon nañu lépp loo xam ne nekk na ci alquran ñu soppi ko ngir weddi ak noone wallaahu yàlla alamu moo xam bi aadaayikum seen i noon wa kafa doy na billaahi ci yàlla waliyan di aji méngoo seen mbir wa kafa doy na billaahi yàlla baa bi toujours zayid la nasiran di aji dimbale leen wa min alladina bokk na ci ñi nga xam ne haadu ñooy yahootu ñoom day ñooy ñi nga xam ne yuharrifuuna ñooy soppi alkalima baadiya an mawaadiihi ci bérébam ba di fa def leneen wa yaquluuna ña nga naan samina dégg nañ waaye waa asayna dégg nañ tigi li muy wax waaye duñ ko def wasma déggal gayra musmain waaye nekkoo ku ñu forcé ci déglu gi ak topp gi déggal waaye kenn forcé wuñ la wa raina ñoom ñoo doon wax kalimatu raina ba li nga xam ne moom lañ jàngoon ca gannaaw muy raina ja ñu ngi koy wax nag la yan ñu ngay nooyal bi alsinatihim ci seenu lammiñ ndax raina ci làkku yahud mu firi woon nan lu muy tekki boo ñoom nag baat boobu ñoom ñoo ko doon wax wa taanan dañoo bëgg a dëbb mooy jam ak critiquer fi diini ci diine walaw annahum donte naka ñoom xaaloo waxoon nañ ne sami'na dégg nañ wa ataana topp nañ wasma déggal wanzurna te nga muñal ñu la ñàkk wax raina xanaa ñu wax wanzurna la kaana nekk loolu xayran di jigéen lawum ñeel leen waa qom mooy gën a jub walakin waaye laanahum rëbb na leen noonu lañ koy firee ci luxa waaye waxoon naa ne ci biir téere bi da nga koy wattandiku da ngay wattandiku baat yooyu ndax ci tawxiid yàlla du mel noonu yàlla comme du rëbb da nga naan laanahumullahu soril na leen buur bi ak yërmande fiil jéeg fail jéeg maful mi yépp ngay bokk firi laanahumullahu soril na leen buur bi ci yërmande bi kufrihim ngir seen kéefér fala yuminuuna du ñu gëm illaa qalilan lu mooy lu tuuti léegi ma ngi ci di xupp ñi nga xam ne li alquran ji di wax dañ koo teg ay waxu caaxaan ak i mboosóor moo xam ci àllul kitaab la wala ci nun ñooñu lay wax ne kaay leen ngeen gëm alquran ji balaa bés a ñëw bés boo xam ne su ñëwee dañuy maral ab xarkanam koo xam ne dafa doon weddi ba du amati bët du am bakkan du am gémmiñ du am nopp balaa moo dugg safara kaay leen gëm balaañ leen a alag ni ñu alagoon yahud ya doon napp ca gaaw ba ndax it gëm balaañ laa alag di la bugal moo gën te itam arab dafay wax ne al aqilu man wuida bi xeyri nit ko am xel mooy koo xam ne danga waaroo ca keneen waaye bul toog bay waar say morom ci loolu mufassiroona yi dañ ko daan def aw léeb di wane ne ko am xel day gis mbir mu waaru ca balaa yegg si ci moom mu ne gaynde bi gaynde googu ak tille gi ak kunde gi rëbb nañu rey nañu genn kéwél gaynde ne kon nag kunda yow na nga séddale ñun ñett la nga séddale ñu kéwél gi kunda daal di ko dagg ñetti xaaj yu yem képp bi man bi tille bi gaynde gaynde ne ko ah nii nga ko séddalee mu ne waaw gaynde ne ko farit kunda dee bopp bi dagg dal fale mu wequ ba sedd gaynde ne tilla demal yow nga séddale tilla daal di boole yépp jël bopp ba teg ko fale ne ko pare naa mu ne an sab cër mu ne bopp bi doy na ma ndax man gune laa yaay mag mu ne ko kaw téef yaa mën a séddale ma foo ko jàngee mu ne boppi waajale
mu ne kon ku am xel da ngay waaru ci sa morom balaa ngaa waar say morom mu la alquran ne kon nag kaay leen waaru ci ñiñ defoon nii balaañ leen a def ni le yaa ayyuha alladina utu yéen ñi nga xam ne joxeef na leen alkitaaba téere mu yëwat ak nasaraan aminu gëm leen bi ma nazalna ci li ñu wàccee ci yenenti bile te it nag nekkul lu tumuranke ndax musaddiqan mu ngi nekk di aji dëggal li ma maakum li nekkoon fi yéen téere bi ngeen amoon bii da koy dëggal na ngeen ko def léegi min qabli an natmisa balaa ñoo marmaral wujuwan ay xarkanam fanaruddaha nu delloo ko ala adbariha ca gannaaw yàlla ngi yore xeet yi mbugal yowmal qiyaam yoo xam ne wal iyaadu billah doy na waar dana am ñoo xam ne dañuy masa seen xarkanam du amati dara ñu door a dugg safara am ñoo xam ne dañuy sempi bopp bi sampaat ko ci mu jublu ca gannaaw loolooy fanaruddaha ala adbariha aw nal'anhum wala ñu rëbb leen soril leen suñ seen yërmande kama la'anna naka ñu rëbbee woon asxaaba sabti waa gaawo ba te loolu jàngoon nañ ko ci gannaaw wa kaana musul dañ amrullahi ndigalal yàlla mafulan lu ñuy def la imma tawan wa imma karhan waaye ndigalal yàlla moom fokk rek lu ñuy def la ku defut fii da nga defi karhan borom bi tabaraka wa taala bàyyi na loolu mu ngi bëgg a wane teraangaam moom yàlla ak njëggalam nan la toll waaye njëggalal yàlla li muy rëy rëy am na fu mu yem am na loo xam ne yàlla du ca maslaa du ca kaf du ca fo du ko bale itam te loola moo nu gën a jaaxal ndax moo gën a bari moo di bokkaale bokkul ci li yàlla di bale waxtu woo xamee ne sa xol bi yàlla bind ci sa biir gëm na kàttanal qaharu ci man ab ku duhut yàlla fa yawmal qiyam wala lépp loo xam ne ci sifaatullaahi la yépp melokaan yi yàlla jagoo donte génn ci turam la te loolu moom moo ko jagoo wala ren di tudd aw turam wala fakkatalu tudd aw turam ngir xettaliku nga xam ne moom rekk ko jagoo yooyu loo ci jox keneen wala nga jox ko leneen rek yàlla nee na sàkkal nga ma morom nee na loolu moom mënuma koo ba maa ne loolu lu jaadu la danaay faral di misaal ne jabar ji nga indi ci kër gi tey bindoo ko moomoo ko juróo ko jëndoo ko itam teraanga tax mu dikk fi waxtuum la yemalee geneen góor rek nga tukkale àddina léegi wala mu génn fa te yow nag bindoo ko sax fa kay fa nag yàlla mi la bind fu kenn fekkeewut te bu lay jël kenn du ci mën dara nga bëgg ko yemalee keneen wala sax léeg-léeg keneen gën ko ci yow moo tax yàlla ne baax na nekk leen ci waaye may lii dinaa ko wax te duma ko weddiwaat inna laa yàlla de laa yaxfiru du bale an yushraka ñuy bokkaale bi yeeg moom loolu moom alquran nee na du ko bale aaya bi amul naasix amul mansuux takraar ak taakid lay am ba téere bi jeex nee na moom loolu du ko bale te loolu jeex na wa yaxfiru dana bale nag maa duna zalika lu duhut loolu liman yashaaw ñeel ku ko neex li nga xam ne ku ko neex mu baal ku ko neex du ko baal mooy yenn ya waaye lii moom kenn soobatu ko ca xanaa lu mooy ko ca génn rek wa man yushrik ku bokkaale na billaay ci yàlla kooku yàlla nee na du ko bale lu tax mu ne ndax kooku xadif tara duudal na yàlla luy duudal na yàlla nañ jël misaal ci lu gën a tuuti na la pëkk fel léegi nga tudda leneen wala nga tudda keneen loo wax foofa dangaa wax ne bu jàqare ñëwee kooka moo ko mën a xettali waaye du yàlla yow yaa wax loolu na nga ñëw yàlla ne ilzaamu ma la yalzam bi usul di wax mooy waral sa bopp lu la waruloon te mooy géñ billaahi dinaa def wala duma def lu la waruloon nga waral ko sa bopp lu la waroon nga teggi ko ngir ngéñ yàlla ne kooku sama tur rekk la nga tudda turu keneen nag def ca loola nañu rendi nga tudda turu keneen yàlla ne na isxaaqu ruux yi génnee ab bakkan ab ruuxu kooku sama tur rekk la waaye turu keneen yelloowu ko yow itam nga dem tudd fa keneen nañu lekk wala nañu naan
nga seet bismillahi ni mu toll nga jël turu keneen booy lekk tàmbalee ko wala booy naan nga tàmbalee ko nañu jël xéewal ni mu neexee te mu nekk ci loxol yàlla daal nga sant ca keneen ku duwut yàlla yàlla ne kon nag te buñ seetoon ci dëgg-dëgg ku seet ci sa bopp da nga xam ne ka nga sant ca xéewal ka nga tudd ca ngéñ ka nga tudd ca xetli ko xam nga ne manu ko bi mu fi nekkee ndax bu ngeen soree du la yëg rawatina bi mu fi nekkut moo tax yàlla ne kon ku ko def faqad iftara duudal na duut mooy teg lu fa nekkut isman bakkaar aziman bu mag duwul ne dafa toggoo bakkaar waaye daf ko duudal yàlla ndax dangaa duudal yàlla ne am na kem bàyyi na loolu mu ngi ñëw ci ahlul kitaab ak pay ga nar na leen a xaar ëllëg ngir natijatu seen jëf ju ñaaw ji nga xam ne danañ koy jëfandikoo Ikrimata ibn Abi Jahl dafa wax ne kenn ci sahaaba yi la dafa wax ne Kaab ibnul Ashraf benn mag la woon ci magu yahud yi mu ne Kaab dafa mës a dem ca kufaaru Quraysh ba mu demee màkk ne leen léegi daal dama bëgg nu def benn pacte juboo ci mel ni mbir daal war a songi yonent bi xeex ak moom ndax ñun am nañu téere xam nañ li baax ak lu bon yéen amuleen téere kon nañ def pacte ñu juboo dal ci moom ah ñu ne waaw yow day comme yéen ahlul kitaab ngeen te ñun amuñu benn téere ñun Quraysh dañ leen a wóoluwut yéen yahud ndax li tax wóoluwuñ leen mooy ñun amunub téere ay xiram la ñuy jaamu suñ yàlla yaa ngi fii di mat ñetti téeméeri yàlla ak juróom benn fukk te suñ yàlla yooyu yéen ahlul kitaab da ngeen leen a weddi kon nag bu ñuy def ak yéen ab pacte di songi keneen ko am téere ni yéen wóoluwuñ leen xanaa lu mooy lii rek nga signal ñu lu wóor signal lu wóor moo di ne suñ ñaari xiram yu mag yii benn muy asaafa wala nailata ñu ñëw ba ci kenn ci ñoom nga julli ca gannaaw xiram ya su jootal leen Kaab ibnul Ashraf naafiq la saay-saay la foo de yahud la woon ju mën a jàng mu daal di ñëw su jootal ñaari xiram yooyu ba mu pare Quraysh ne ko nakam léegi nag waxal attel li nu nekk nii di jaamu ñii moo gën wala li Muhammad nekk di jaamu kum dul gis lu ci gën waxal nun noo ngi nii ku ñëw màkk bésab aj noo lay jox ndox nga naan ci sam-sam nooy odd kaaba gi nooy loj suñuy gëlëm nekk mu tawif fi nit ñépp li doon ci saani mu tawif mooy ku dem màkk da ngay dal ci kër nit mu di la jox lekk ak naan ngay war gëlëmam dem Arafaat ba dikkate doo fay dara loola moo fa amoon loolu karaamal arabiya la woon mu ne ñun ñooy def loolu kon nag ñun ñoo gën wala li Muhammad nekk moo gën Kaab ibnul Ashraf ne yéen a gën a jub alquran ne alam tara ndaqamu ila ladin jëm ci ñi nga xam ne yu zakkuuna ña ngay sellal anfusahum seen bopp bal lu fi nekk allahu yàlla yu zakki moom rekk mooy sellal man yasha ku ko neex te àllaaxira nag wala yudlamuuna defu tooñ leen fatiilan lu tol ni fatil mooy buum gu weex gi tëdd ci xuru saalu tàndarma ba moo tëdd fatil alquran dafay misaal ci tàndarma ñetti mbir yu xeebu yoo xam ne kenn du ko lekkaale amul benn njëriñ ñam lawu laa yusminu wala yuxni muy fatil ak xitmiir ak naqiir loolu dafa xeebu ci tàndarma fatil mooy rëdd wi buum gu weex gi ci tëdd amul benn njëriñ du nekk ci tàndarma jépp ci najwa bi lay faral di nekk mooy ji nga xam ne tooyul naka noonu xitmiir itam ci tàndarma boobu lay nekk mooy mbubb mu weex mi nga xam ne day faral di muur tàndarma ju tooyul jooju kooku itam laa yusminu wala yuxni amul benn njëriñ naqiir nag soo walbatee saal ba ca gannaaw fa muy saxee boo ko jiyee loola mooy naqiir
yàlla nag yu xeebu yooyu la koy tuddee mu ne alaxira duñ tooñ kenn lu toll ni fattil alquran ne undur seetal nag kayfa nu yafturuna ni ñuy duudalee alkaziba ay nar alallaay ci yàlla wa kafa doy na bi ci yàlla ci duudal gi isman bàkkaar mu binan bu day ji biir mu ñëw nag ci Kaab ibnul Ashraf ak képp kuy mel noonu mooy képp koo xam ne masla ak mudahana ak mudaarante da laa yóbbu ci jaamu xiram ak shirku ngir masla la wala xatarul mujaamala tubaab bi wax danger de la courtoisie képp koo xam ne loolu moo la yóbbu ci nga jaamu xiram nga def shirku yaa ngi mel ni Kaab ibnul Ashraf mi yàlla di wax naan alam tara ndax xamu ila lazina jëm ci ñi nga xam ne ootoo joxeef na leen nasiban ab cër minal kitaabi ci xam-xamu téere bi ñu teg lañ xamoon fale di masla ba yuminu nañu dem di gëm bil jibti wa taaxuuti ci iblis ak i xiram wa yaquluuna ña nga naan lilladina ñeel ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ naan leen haawulaay ñi day ahda ñoo gën a jub mine lazina ci ñi nga xam ne amanu gëm nañ sabilen aw yoon loolu ñoo ko wax ulaayika ñooñu lazina mooy ñi nga xam ne laanahumullahu soril na leen buur bi yërmande wa man yalaan ku soril na ko laahu yàlla yërmandem ak koo ko yàqu na falan tajida fekkati la wañeel ko ci yowmal qiyam nasiran ku koy teree walis mbugalam yàlla waaw lu leen dugal ci loolu am lahum ndax boog ñeel na leen nasibun cër minal mulki ci nguur gi xëy na boobu yàlla dafa wax ne maa ngi yéen noo bokk nguur gi ba tax lu leen neex ñu def ko fa isa su fekkee loolu amoon na day danañu nay ba laa yutuna duñu jox naasa nit ña naqiiran lu toll ni bëtti gannaaw saalu tàndarma am yaxsuduun moo ndax dañoo añaane naasa nit ñi moo tax ñu wax loolu ala ma aataahum ci la jox na leen ku laahu yàlla min fadlihi ci ngëneelam ci yenintaam ci xam-xamam ci am amam ndax loolu kañaan a tax ñu wax loolu su fekkee kañaan moo leen jot ba bu ñu yónnee ab yónent bu bokk ci bani Israël tax ñu mere ko bu weddi ko na ngeen xam ne man yàlla ma joxoon Ibrahima ak keneen maa jox kii moo tax mu ne fekkee kañaan la faqad aateenaa joxoon nañ aala Ibrahim alkitaaba téere ba wal xikmata xam-xam buy jëriñ wa aateenaahum jox nañ leen mulkan mu nguur aziman guddaay ji màgg fa minhum nekk na ci sëti Ibrahim man aamana ku gëm na bii ci loolu waaye minhum nekk na ci sëdiya man sadda ku dëddu na anhu walis loolu wa kafa doy na bi jahannama safara ba bi zayid la sairan nekk di aw lakk sair dawe woon nañu wax ne benn tur la ci turu safara am na juróom-ñaari tur yu ñuy tuddee safara am na ñu wax ne ay tur la ñu ne ay bunta la ñu ne ay kër la jahannama ci la bokk sair ci la bokk bu ne wa kafa bi jahannama sairan yaani kafa bi jahannama yakunu muslan lahum jahannama dana doy nekk seen njaar wala jahannama day doy nekk sair ca ñoom mu nekk mutaradifaat wala boog mu nekk buy firi ma morom ma jahannama sair xatama laza saqara jahim hawiya juróom-ñaari tur yooyu mooy juróom-ñaari turi safara wala juróom-ñaari kër wala juróom-ñaari bunt bàyyi na loolu mu ngi ñëw ci payug kéefër payug weddi ak payug gëm yàlla su fekkee ne ñee dañ leen a jaaral safara wante yaa ngi naan dugg safara rek war nga noo waxal nan la yàlla dugalee safara yàlla ne bu dara desul lu mooy maa ngi alak ki nga xam ne weddi woon na sama téere daawut ma jaamu ki nga xam ne sàkkaloon na ma morom yemale woon na ma ak ñeneen ñaag yeneen ya mu ne kooku mbugal mu metti laa koy bugal naka nee na dama koy jox yaram woo xam ne wu doy waar la ci rëy dana ëpp ñey su ko defee ñu nooyal der wa ba mel ni deru yaramu liir mu ne buñ ko dugalee safara bu safara wa ñoree der wa ndax xam nga ne loolu ñi jàng ulum ñoo koy xam métitu lakk-lakk ci der wi lay nekk
métitu gaañ-gaañ it ci der wi lay nekk, ci la xasaasiya bi nekk, ba bu der wi ñoree ko woon sax ci biir métit wa dootul dem dayo tax na ba der woowa la ñuy lakk bu deru yaram wi ñoree ko ci safara sa ba jeex takk ñu génnee ko joxaat ko der wu bees bàyyee ko xol baak jëmm ja ndax mu mën a mos métit woowale. moo tax buur bene inna alladina naka ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ bi ayatina ci suñu alquran ji sawfa nuslihim xal se nañ leen a jaaral naaran aw safara jaarute liwoo kullama nadijat bépp bu ñoree julooduhum seen der wa baddal naahum ñu wuutalal leen juloodan aw der xayraha wu may wi lakkoon lu tax li yazuqu ngir ñu mën a mos al azaba mbugal ma inna laa yàlla kaana musul dañ azizan daaji not ci kàttanam xakiman daaji xarala walladina ñi nga xam ne amanoo gëm nañ nag ñoom wa amiloo te ñu jëf assaalihaati farata yeeg naafile yi ñooñu nag sa nudxiluhum danañ dugal leen jannaatin aljanna yoo xam ne tajri day daw min taxtiha ci suufam al anhaaru yol yi yent xaalidina ñu di way sax fiya foofale abadan cay mooy loo xam ne amul fu muy yem fa kalimatul asali ak kalimatul abadi ci ulamaawu tasawuf wala al aarifuuna yi dañuy wax ne ñaari baat yooyu ci xam-xamu yàlla soo ko firee dana am ñu la xam ñu la dégg waaye dana bari ñu la du dégg ndax yàlla mu ngi jógee ci asal mu ngi jëm ci abat lépp lu am te yàlla ci li am la bokk ndax mooy cosaani li am dafay bàyyeekoo ci asal waaye ma nga jëm ci abat waaye yàlla nag boo ko toppee ndax ñun suñu asal wujud la woon waaye suñu abat dañ ñu fa yóbbu waaye yàlla nag moom asalam kenn sàkku ko te abatam du jeex soo ko toppee dafay mel ni da ngay jógee asal jëm abat moom yàlla boo demee ba abadiyatu yàlla nga fekk ko muy asal nga yaakaaroon ne abad la waaye boo demee ci yàlla da ngay fekk abad di asal di abad mu ngi mel ni bu oto jaaroon fii ba nga gis mu def benn tracé boo ñëwee ci misaal tracé oto bu fi jaar ba pare la looy abad ak asal boo ko fekkiwut doo xam fu mu jëm doo xam fu mu jóge yàlla noonu la mel abadam mooy asal asalam mooy abad loola la aarifoona yi di wax lahum ñeel na leen fiiha ca aljanna jooju maanaa bu fekkoon ci géej gale la nuy waxee tey ñun ñëpp demoon nan ba sori ji te buñ sori jee duñ dellu si yàlla ak ñuy delloo si indi kiiraay ndax léegi leneen amutoon indi na leneen moo tax mu ne walahum fiha azwaajun am nañ fay jabar nga am jabar dal di am leneen ñëw nga dikkaat nekk nit mutaharatun yu ñu laabal ci xaydoog nifaas wa nudxiluhum danañ dugal ñooñu zillan ay kër yoo xam ne dalilan yu lëw la yoo xam ne daal du am ay ceeñeer te du jeex bay na loolu ma ngi ñëw ci ana ban politique la lislaam waxoon ne na ko nit ñiy jëfandikoo ci seen dundinu àddina ak seeni atte politique boobu moo di ne wóor bañ a wuruj kenn du la ger fexe ba maandoo sooy attee mu nekk dëgg nga topp borom bi tabaraka wa taala ci wàllu diineem nga topp yonent bi ci lim jëlee fa yàlla su mbir ñëwee bu lëntee xamuñ li cay dëgg ñu seet lu ci alquran wax buñ ko gisul ñu seet lu ci hadis wax loolu mooy dusturul muslimin constitution bi jullit ñi war a jaar mooy loolu li ko tax a wàcc mufassiroon yi dañuy netti li ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog xare fatxu Makka ba mu ñëwee dafa tawaaf ba pare daldi laaj Usmaan ibnu Mas'uun wala Usmaan ibnu Talhat ibnu Abduddaar ne ko jox ma caabi kaaba gi dama bëgg a yéeg ci kaw kooku ne ko déedéet ñun kay nekkuñ ci sa diine te itam nag sa ñëw fii kàttan la rek yaa nu man waaye bëgguñ nga taxaw fi waaye kaaba gii duma la jox caabi ji Seydina Ali ibnu Abi Talib ibnu Abdul Muttalib dal di ñëw ne ko indi caabi ji Usmaan bañ ñu songoo ñoom ñaar bëre Aliin daane ko wañ loxo bi nangu caabi ji ñëw tijji ko
yonent bi dugg ci biir kaaba gi ba génn ali jël caabi ji nag denc yonent bi ne ko doo ko delloo mu ne ko delloo bii noonu yàlla kay dootul jot ci ji caabi kaaba kay léegi ci ñun lay nekk alquran wàcc ne ko yàlla ne nañ